buuse këccëb moo may woo këccëb nga ne. non li ma wax dama ne la façon nit bu ne seetaan na la ci àdduna. dëgg la. yàlla tax puissant biñ ci am doomu aadama amu ko ci muy réseaux sociaux muy lépp loolu yàlla moo la ko defal. mais yow boo demee ba ñàkk fayda laa la wax ba commentaire di tax ngay teg ay audio wu néew wala loo sekk ak koo xam ni tey dëgg na la ginnaaw ma xam ni yow jaratoo dara loolu laa la wax ma ne la man nit warul tax ci àdduna sax ngay waxati ci affaire yi lii danga ko war a gas suul ko yow tu es puissant que ça foofu lii saye jeex na sa doole boo ko bëggee def ci audio yi wala nga def ko ci mbiru Eva Solution bi mën ngaa taalum réew wala nga taal dëkk te loolu dépassé nga ko. yow xam nga sa doole fu mu yem. dëgg la. dañal ci yii dindil lii ba mu set wecc génnal ci yii commentaire yi boo leen toppee dinañ la teg gàcce wala dinañ la dugal wala di nga jaxase loo xam ni xam nga bu leen topp ñoom xam ne yaa ngi gis ñii naan tegal ñii naan bul teg ñii naan yor nga ñii naan yoroo bul dugg ci yooyu nit ñi bu ne kaa la ñu bëgg ak toroxal nit booy kii génn na àdduna nit ku baax la woon ku yiw ku gore. waaw ku baax la woon ñëpp man mii jëflante nag man ñëpp la jëflanteel doonul woon toog 2 jours yu ma woowul téléphone kon nañu ko suturaal te ñaanal ko mu dem àjjanay firdawsi mu jeex tàkk bul déglu ci kenn képp ku wax nee ko jërëjëf. baax na waaw léegi nag wuy ma buuse sax wax na dëgg ko ndax yéen ku leen topp mais man xam nga lan li si